dal leen jàmm ci coow li Sénégal xibaar yu wér te wóor dara du la rëcc xibaar yi nag dañu koy ubbee ak li nga xamante ni mooy wàllu politique Cheikh Yérim Seck waxati na nee na fan yi dafa toog ak ki nga xamante ni mooy Macky Sall ci këram ñu daal di waxtaan Macky Sall ni ko man li ma bëgg mooy organiser élection yu jub te leer ma daal di dem sama yoon te bu ma demee du ma gestu moom Cheikh Yérim ba léegi ci waxam nee na ki nga xamante ni mooy Pastef du ñu am candidat si élection présidentielle yi wàllu report élection yi sax moom Cheikh Yérim ci ay kàddoom nee na Cour suprême bis bu dissoudre li nga xamante ni moom mooy Sénat mën nañ jot ni élection yi mën nañ ko daal di reporter. bu ñu fa jugee dañuy dem ci li nga xamante ni mooy wàllu people Sidi Diop mer ba futu nee na du fils kenn du doomu kenn Omar Diop mooy papaam te Omar Diop moo ko tudd daal di leen di xar nee na moom kër la yor njaboot la yor groupe la yor di leen fay chaque weer Wally Ballago Seck naw la artiste am la saa yu fekkee ay ñoñi Wally Ballago Seck daf leen di teral ànd ak ñoom ci jàmm waaye nee na moom bootuwul ci kenn te du fisu kenn kan lay tontu foofu loolu nag la ñuy yónni yàgg bawul dara. bu ñu fa jugee ba léegi ci li nga xamante ni mooy wàllu people dañ ciy desandi mbiri Sidi Diop ndax ki nga xamante ni mooy njàpp démb ba mu demee fi nga xamante ni moom mooy soirée Wally Ballago Seck daf ko may oto looloo war a sax ñu bare ña nga cay mer naan Sidi Diop lu tax ku ma àndal du la may oto ba Wally boo ñëwee ci Wally may la oto Wally daf ko may oto ngir récupérer ko am déet en tout cas loolu yëpp nañu yónni yàgg bawul dara. ba léegi ci wàllu people dañuy dem ci nga xamante ni moom mooy Zal Mbaye ginnaaw agression bu métti bi Mame Ndiaye Savon dund fan yële passé Zal Mbaye moom noo ciy toftalu démb dafa jóge Ouest Foire di dem fi nga xamante ni moom mooy Pikine taxi ba mu duggoon ca ginnaaw nee na bagage ya bari lool mu yor téléphone am xam ngeen rek Zal Mbaye ak féexam nee na muy wuyoo téléphone rek la ko waaji yor motoom jékki-jékki rek këf ko daal di daw. nee na nag mu topp ca di daw jéggi talibe waa ji dugg ca suufu pont Padois ba muy daw di daw moom Zal Mbaye nee na agressé wuñ ko dañ ko sàcc nee na nag yuuxu na foofu yëpp te kooku yóbbu na àqam la ko métti yëpp ni nag moo ko teg ndax abonnement yu bëree ya ma amoon ci TikTok ba moom Zal Mbaye da koy perte te nee na nag téléphone ba ma ko jëndee ak léegi daanaka matul li nga xamante ni moom mooy une semaine. en tout cas mi ngi noonu Zal Mbaye mer na ku koy jëndal téléphone ndax ay dóor la am déet en tout cas sàcc la wax nee na du agression. bu ñu fa jógee dañuy dem ci ki nga xamante ni mooy Faty Niamé Kouyaté soxna si malienne bi nga xamante ni jamono ji may wax ak yéen moo rëmbee Afrique ak wayam bu rëy bi nga xamante ni na ko koy partagé di ko challenge fu nekk ci àddina bi rawatina Sénégal nag mel na ku moom way yi bëgg ko lool ba ki nga xamante ni mooy Soxu Bébé jël ko daal di koy cover ba ñëpp daal di ci ànd ak moom. soxna si nag nee na décembre bi dafay ñëw fi nga xamante ni moom mooy Sénégal moom Faty Niamé Kouyaté dafay ñëw te bu ñëwee dina indaal cadeau ban cadeau la indi en tout cas jàppale ni am na ay soirée ay concert yi nga xamante ni daf koy participer te su ñëwee sax nag dafay yëngal li nga xamante ni moom mooy musique sénégalaise bi way waa mbalax loolu la sax moo tax sénégalais yi bëgg ko way leen di abonné ci site d'information bii nga xamante ni moom mooy coow li Sénégal ak coow li Sénégal dara du leen rëcc ci réew mi. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.